ميمونة بنت الخديم ورنا لفضل بجيم لنيخ سرين بمك بنام ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefu Serigne Abo Mohamed Mbacké xalifa Darou Salam soxna Mame Anta Mbacké jabootug soxna Aminata Bousso waa kër Serigne Abdou Khadir Mbacké ibnu Khadimu Rasoul ba ca waa kër soxna Khadijatu Mbacké jabootug soxna Maymouna Mbacké Kubra bintu Khadimu Rasoul di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen waajur seen Serigne seen soppe soxna Maymouna Mbacké Kubra bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ñu jàpp ko nag fukkeeli fan ci weeru korité wi ca këram ga ca Touba Mosquée ca wetu Aynu Rahmati bis boobu daañu ca fàttaliku defal ca ay ñaan soxna Maymouna Mbacké bintu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak soxna Maymouna Mbacké bintu Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi ñi ngi koy yëgal nag bokki Mbacké ak mbusoobe bokki afe kilifay diine ak kilifay aada yi buntu këri seex yi aju ci kër Serigne Touba daaray alquran yi daaray kaamil yi ak ñi suñ borom mën loo alquranul karim kuréeli xasida yi lépp lu ci waaye mën mu jàng ko yéen a yool ba soxna Maymouna Mbacké Kubra bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul turandoom ya jabootam ga dawlu fédération bi lëkkale daayira yi aju ci kër soxna Maymouna Mbacké Kubra bintu Khadim Rasoul membre yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di soññi di leen xamal ne jot nañ ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Abo Mohamed Mbacké ngir nu waram àndandoo ñun ñëpp nag farlu fonk waajal màggalu soxna Maymouna Mbacké bintu Khadim Rasoul ñu ngi soññi nag turandoo yi nga xam ne dañoo jiite ay daayira jiital ci soxna May Mbacké bintu Serigne Abdou Khadir Mbacké ak mbooloo ma mu jiite soxna May Mbacké bintu Serigne Sohaybou Mbacké ak mbooloo ma mu jiite soxna May Mbacké bintu Serigne Abdoulahan Mbacké soxna May Mbacké bintu Cheikh Mamadou Fadal soxna May Bousso moom Serigne Cheikh May soxna Njaxat Silla ak mbooloo ma mu jiite soxna May Mbacké bintu Serigne Amidou Mbacké soxna May Darou Mbacké bintu Serigne Amdi Mbacké soxna May Mbacké moom Serigne Amidou Ndiaye soxna May Samb Abdoul Majib soxna May Mbacké bintu Serigne Abdoul Wudood Mbacké ak mbooloo ma mu àndal soxna May Mbacké bintu Serigne Abdourahmane Mbacké Darul Muhti ak mbooloo ma mu àndal soxna Cekka Ñang ak mbooloo ma mu àndal soxna May Mbacké bintu Serigne Moustapha Mbacké Maymouna ak mbooloo ma mu àndal soxna May Mbacké bintu Serigne Mor Mbacké Doj ak mbooloo ma mu àndal jabootu soxna May Mbacké moom Serigne Ndiogu ak mbooloo ma mu àndal soxna May Mbacké bintu Serigne Abdou Fari Mbacké ak mbooloo ma mu àndal soxna Mam Asta Diatara ak mbooloo ma mu àndal soxna Khady Sarr ak mbooloo ma mu àndal soxna May Touré ak mbooloo ma mu àndal soxna May Jaxate ak mbooloo ma mu àndal soxna May Sey ak mbooloo ma mu àndal turandooy soxna Maymouna Mbacké Kubra yi nga xam ne dañoo jiite ay dayra yore ay mbooloo bëgg kenn ku nekk ci ñoom soññi mbooloo ma mu jiite ñu ànd maase waajal màggalu soxna Maymouna Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul war a tombeeg fukkeeli fan ci weeru korité këram gi nekk Touba Mosquée ci wetu Aynu Rahmati dañuy yendoo jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14 heures julli bernde waxtaane dund ak jaar-jaari soxna Maymouna Mbacké Kubra bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul bu ñu sëlmale takkusaan sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yëwi leen ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifa aada yi jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ci jàmm yi Maymouna Kubra bi sub màggal ga day bëgg a ñëw bintu Khadimu Rasoul jàmbar la ñëpp a ko naw Maymouna Kubra doonoy Cheikh Bamba namp nangor te fonk diine amuk taalibe may na ko cër Maymouna Kubra xelam maasar la yéen a jërëy xam-xam ba raw mbambulaan koy root si ñëw sa nguduy Maymouna Kubra sariya ak sunna moo ko soxal def ndigal ak haddi yàlla daa boole mëstafital Maymouna Kubra da daa togg di soq di wal di rooti tey taxani naa fi la tërta ba njël Maymouna Kubra da daa jàngale boole ca yar waxtaane mbaaxug ñu baax lay baaxi gaa yu ko wër Maymouna Kubra damay ñaan yàlla may ko ca kër ya nekk Firdawsi faj son ajo arnu ci lor képp ko dem ca bisub màggal ga ndog du ko gaw te bari wërsëg te mucc xéewal ya raw doxi taw la qualité fait la différence